ملك الباقي القديم جعلني أسنى خديم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يصلي على النبي المنتقى المصلي صلى وسلم عليه الله في الآل والصحب ومن والاه barke Borom Tuubaa waqad xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maaraamu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba leen nuyoo baax leen ziara niki noonu rek la ñuy amalee lépp la nga xam ne su jëm ci wàccuwaayu koor gi la ànd ko wa Asna Vision TV niki nga xam ne noonu lañ teewloo suñuy reportage yu bari jëm ci liggéeyu sëriñ bi waaye itam jàppe ko minal xadimi ilal xadimi lépp tamit ñu def ko ibadatan laka wa xidmatan lahu li wajhi man alal wara faddalahu noonu rek lañ nar a amale incha allah weeru koor gi yëpp ànd ko Asna Vision TV di ko dundal fii ci diwaanu Mbour kër Serigne Saliou ku nekk xam ne nag ñi nga xam si ñoo ko organisé moo nekk waa daare xasida ñu gën leen ci xam ci Majmahun Nurayni ñu nekk ay jàmbaar lool na ma ko ànd ak mbokki kuréelkat yëpp yi nga xam ne ñoo ngi biir Mbour ba ci sax ñu génn Mbour loolu nag nekk na loo nga xam ne ni tawfeex la ci mboole mbokki taal yëpp noonu rek lañ koy amale tey nag ñu ñëwoon ci bis bi nga xam ne ni moom lañuy wax naan bu subaa lañuy koor ñu ñëwoon saytu si liggéey bi xool si woon liggéey bi ndaka la demee waaye gis nañu liggéey bi tawfeex na lool ndax mbokki taal bi ñu ngi ci wàccuwaay di yeesal barab yi ànd ko mboolem waa daara yëpp loole nag xam naa ne incha allah moom leen na ma jukkil fi nga xam ne moo nekk ci biir daara ji incha allah ñu ne ma ànd ak yéen tamit ci weeru koor gi yëpp li ko daggee suba incha allah rabbal alamin ba ci mboolem koor gi di jeex dana ànd ak yéen ci ay reportage dana ànd ak yéen ci ay interview dana ànd ak yéen ci mboolem loo nga xam ne noonu leen dundale koor gi waaye itam lépp ñu def ko liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon xam naa noonu rek la ñuy duggee ci biir xool liggéey bi naka la defee ànd kook suñu mbokki taal bi nga xam ne ñoo organisé mbir mi waaye itam ànd ak ñoom ci li nga xam ne moo nekk liggéey Serigne Touba bi leen jaajëfal bu baax man bi jamilin nafi'in qad summiya salli bi taslimin bila intihai anni ala nabii dhil bahai سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا من يوصل لذي 100 بجاهه يا من حمى عن سيئة على نبي كان يمحو بحسن سوءا ويوقظ السعيد من وسن نعم شفيع من عليه 100 صلى احتوى 1000 تفوق 100 وهو الذي أرسله من خلقه لخلقه برحمة وشفقه وهو الذي لمن عليه ألفا صلى المنى وفي الجنان يلفا يا الله صل أبدا وسلم على نبيك الرسول السلمي سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل يا من بجاهه قبلت قلمي وصنتني عن مرض وألمي ولي به وهبت في عاداتي ما غاب عن أكابر السادات ولي به قد جدت بالكتاب بلا waa kay mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw ba ne nuyuwaate bu baax a baax leen ziara ku nekk xam na ne ba tey ñoo ngi fi nga xam ne moo nekk ci daara ji di amal lu aju ci wàllu liggéey bi waaye ànd kook suñuy mbokki taalibe tey nag ñu taxaw ak kenn koo xam ne moom moo yor baatu kër gi mu nekk Serigne Modou Thioub ñu xam ko loolu ci liggéey bi waaye ku yàgg ñëw ci kër gi tamit xam ko jamono Serigne Mbaye Diop ba jamono juñ toll sëñ Modou gannaaw ba ne nuyoo bu baax a baax leen ziara tey Asna Vision TV ñëwoon fi ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yore liggéey boobee ngir bés bi nga xam ne ñoo ko nama amal wala boog weeru koor bi nga xam si ñoo ko namoon dundal fii ci diwaanu Mbour kër Serigne Saliou yan kàddu nga ci yëkkati ak mbokki taalibe bi nga xam ne ànd nga ak ñoom liggéey bi nga xam ne moom lañ dundal fii ci weeru koor Mbour. waaw kàddu yi cant kàddu yu ngërëm kàddu yu ñaan maanaam kàddu taalibe rek ginnaaw bañ leen nuyoo yéen ziar leen di leen jaajëfal ci liggéeyu lislaam bi dañuy sant bu baax xaadimal Moustapha di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ñaanal taalibe yëpp suñu borom boole nu defal tawfiq ñun ñëpp di ñaanal sëñ Cheikh moom sëñ Saliou Mbacké mu yàgg fi lool te wér te li mu yéene liggéey ci yoon wi sunu borom dimbali ko ak seen barkeb sëriñ bi ba lépp mu matale ko leen di jaajëfal jërë ngeen jëf waaw bis tey jii nag mu mel ni ki yaakaar naa suba incha allah moom lañ jàpp ñu ànd ak mbokki taalibe bi gannaaw bu weer feeñee loolu nag nga xam ne comme ça mbokki taalibe bi ñoo ngi ko taxawal mu nekk dundal weeru koor yi ndax ngeen def ba liggéey bi toll fii nga xam ne fi ñu doon liggéey bi koo xool nga xam ne am na avancement bu baax a baax tubaarkàlla di sant Serigne Touba bu baax a baax liggéey boobu ndax ngeen ko organisé ba liggéey bi toll fii yow mi nga xam yaaru kàddu kër gi
waaw liggéey bi moom taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi te sofu ci kër gi seenub liggéey la ñoom ñoo xoolal seen bopp gis la xew Tuuba xew ci dëkki murit yépp xew njaareem xew fépp te sëriñ bi nangu ko te sëñ Muntaxa taxaw ko ca Tuuba ak bëgg gëm ko bëgg ñoom ñi ñoo xam ni kenn waru leen cee jiitu ñu am pas-pasub nan ko fay defee ca Tuuba di ko def ca njaareem ñu fas yéene koo defee fii spontanément rek lañ jóg daaw jéeg daal di ne nun dey weeru koor bi dañ koo bëgg a dundal bis ba ca jëkk ba bis ba mujj nañ koy defee Tuuba di ko defee njaareem di ko defee feneen boole dajale seen alal am seen pas-pas bu wér ànd kook taalibe yi ñëw taxawu ko bis bu jëkk ba bis bu mujj ba daayira yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ñoom ñëpp itam ànd ci ak ñoom muy liggéey bu mucc ayib boo xoolee mbaar mii liñ ko def boo xoolee seen pas-pas nga xam ni mën naa wax ni bis ba del si tey jii ci la ñu nekk di ko waajal rek te noonu lañ ko daan waajalee at mu jot xasida yi alquran ji kurus yi lépp la ñu boole waaw kenn mënu leen ci boole koo git maanaam dëkk bi ñëpp itam fii la ñuy gont ñëw ñu ànd ko di ko màggal di ko célébrer bu baax a baax a baax ñoom daal am nañ ci pas-pas bu wér boo xamante ni bii dara du ko randal واشهد لي اليوم وبعد اليوم بكل خير واحمني عن لومي وعني يجزي المنتقى خيرا يفوق في الحال والمآل يا خير رفيق وعني يجزي أهل بدر سرمدا خيرا كثيرا وكتابة احمدا وعني يجزي آله وصحبه خيرا كثيرا ولتنر بي لحبه وعني يجزي جندك الكراما خيرا كثيرا قدت للمراما